ñu ngi sant yàlla bu baax ci xéwal gim ñi may te mooy koor ak lim làmboo ñu jàpp ne yàlla ñu may sens boo xam ne daf ñu ko indil ngir ñi mën ci bénéfice yàlla moo farataal koor comme nim ko farataalee woon ci xeet yi jiitu woon bu waxee ne farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi jiitu woon kon dana la gunge ak muñ goo xam ne da nga ko war a man ndax am na ñu la jiitu woon doon ko def waaye lam tëjee aaya bi ñu ne ko yàlla lu tax nga farataal ci ñun koor mu ne la'allakum tattaqun ndax ngeen am ak ragal yàlla nag du dara lu du def ndigal yi bàyyi tere yi kon nañ fexe ba ku mu suñun na góorgóorlu ba bu koor jeexee mu am tattaqun mu am ak taqwa gi mooy lan góorgóorlu ga nga doon def ci koor lan moo lay xamal ne sa koor nangu nañ ko mooy bu koor gi jeexee da ngay continuer ci góorgóorlu go ci yitte jooju bu école tijjee ñëppay dem école wala ñëppay bind wala ñu ci bëri waaye ñu néeway arrivé ñun yàlla nañu arrivé bu koor gi déparé jàkk yi day fees dell jumaa yi fees dell géewu xam-xam yi fees dell nit ñi commencé saraxe di def lu baax lu nekk waaye buñ dawee quelques jours fukki fan yi dem ñu bëri buus wàññeeku ñun yàlla buñ ci bokk buñ continuer ci loolu ba amaat yeneen ñaar fukki fan bis yu mujjee ñoom jàkk ji day wéet loolu nag neen ko xoolaat bu baax mooy ne départ de yomb na waaye arrivé jafe naar góor nag lum suur bu yëla boo am lu wat nen mooy tindiku di bokk ci ñooñu yàlla andi koor mu nekk sens ñeexal ñu ku ci julli naafile gi dañ koy fulandi mu taxawaayu farat kon nañ ci góorgóorlu bu baax ci nawaafili waaye ku ci julli farata boobu day taxawee niveau 70 farata kon loolu tum nañ ci góorgóorlu ndax promo la bu ñu yàlla indil ngir ñu mën a rëcc waaye ngir ñu mën a dabaatal yeñ rëccoon ku ci saraxe bu fekkee yaa ngi ci saraxe 100 francs 100 yooyu dañ la koy fulandil mu nekk di 700 francs wala mu nekk di 1000 francs kon tum nen ci góorgóorlu bari lu ñuy joxe ngir yàlla yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ne koor ngëneel lu ci nekk waxuma sax lay dellu ci jaamu yàlla gi waaye buñ xamoon la ci nekk ci ni muy defaree jëmmi doomu aadama kon dañuy sax ji koor ndax suumu te saxu woor leen ndax ngeen wér wër islaam digal nañu sun alal buñ ci amee som bu tolloog nangam ñu génn ci asaka jooju ñuy génne ci sunuy alal loolu la yàlla bëggatum ci sunu jëmm yi ñu génne ci asaka jooju ngir feebar yi ci nekkoon ak cholestérol yeeg ya ci aju ci xeet yooyu yëpp mën a dëñ ndax ku woor ku nekk yooyu da koy dégager te jëmm yàllaa ko bindee feek mu ngi bëri lu muy def wéri di bëri bu demee nag ba féex dara bëree tut ci da ngay gis ne la ci biir nga xam ne ni bokkut ci jëmm ji moom la jëmm ji di lekk bu demee ba jeex nag loolu mooy yóbbee nit ki ak wér loolu tum bu ci dara nekkatoon ci lu dul loolu war naa tax ñuy woor waaye neen góorgóorlu bu baax yonent bi dafa wax ne yàlla moo wax ci hadiisul qudsi ne as-siyaamu lii wa ana ajzi bi bëri na ci jaamu yàlla yoo xam ne malaaka la yàlla yebal bii nekk ci ndeyjoor bii nekk ci càmmooy loo def ci lu baax bi ci ndeyjoor bind boo def ci safaan bi ci càmmooy bind waaye am na ci jaamu yàlla yoo xam ne foor giñ foor tax na malaaka yi amuñ niveau pour mën koo not ngir tiyaaba ja ci nekk na mu bëree koor na ci yooyu la bokk as-siyaamu lii wa ana ajzi bi yàlla nee na koor man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp bu fekkee buur bu toll ni yàlla nag garantal ñu loolu war naa tax ñu góorgóorlu bu baax yokk ci suñu yitte ci koor gi te yitte woo ci bu baax nit ki nag ni biiram di wooree di ñàkk a lekk ñàkk a naan di xiif ak a mar na fexe ba làmmiñ bi wooree noonu du wax lu yoonam nekkut bët bi na woor du xool lu mu wartu xool waaye jëmm ji ci boppam ak lu ne war naa mën a woor àndale koog léppam ndax boobaa lay am koor gu mat xol bi na woor bañ a jëw xol bi na woor bañ a rëy bañ a ngistal ya ca aju ba ci ruux gi woor mooy bari lu muy tudd yàlla
loolu nag buñ ko bëggee nañu wàññi suñ barabu lido yi nañ wàññi suñ barabu garam place yi dam yi yéeg ya ca aju te koor yàlla may nañu chance foo tourné ñi ngi def géewu xam-xam te yonentu wax ne toogaaleeg borom xam-xam lu tolloo kem ku toog ci ron gàttam di rat day kafaara junney bàkkaar te koor yàlla may nañu chance boobu. bu fekkee mënoo dem ci jataayu xam-xam yooyu fexeel nga toog sa néeg tëju ko nelaw sax moo gën nga dem ci jataayu lido yeeg garam place yi nga xam ne xiilaa xaal rek lañ fay nekkee. kon nen mooy tundi ko loolu bu baax nen góorgóorlu ci jàng alquran ci weer wi lañ ko wàcc ci weer wi lañ wàcc alquran muy téere bi gën ci téere yi ñu wàcce ko ci yonent bi gën ci yonent yi wàcce ko ci weer bi gën ci weer yi wàcce ko ci xeet bi gën ci xeet yi moo tax ku doon jàng alquran ci beneen weer bu fekkee ci weer bii nga jàng xaraf boo ci jàng dañ la koy fulandil nen ci yittewoo bu baax yonentu daan na digle lool ñuy bëri jàng alquran ci koor jàng alquran yomb na ku mu si ñun mën na qul huwallahu ahad saar boobu lixlaas ba mu jeex wala sax bu fekkee mënoo ko loolu gàtt niveau ci alquran war ngaa mokkal fatiha de ko baamu rek alquran la te moo gën a foor moo gën a màgg ci alquran lépp ba mu jeex amul ku mucc ci ñun kon jàng alquran waaye neen bëril di saraxe neen bëril di tudd yàlla neen bëril di fuglu yàlla neen bëril tum di dem ci jataayu xam-xam yi neen bëril di dem ci jataayu tafsir yi fu ñu waxtaanee conférence yi ya ca aju tey mooy tundiku lépp lu ñuy def ñu koy def ngir yàlla waaye bañ koo def dàq koor moom musiba la ndax boo wooree ba ngoon nga dàq ko ñàkk nga sens lool yal na yàlla dimbali ñu may ñu kàttan guñ wooree may ñu wërsëg wuñ dogee may ñu xol boo xam danañ ko mën a muñee ak rooxu guñ mën a dundee yàlla yàlla nañ ko téewee diwén rafetee fekk ñi ci xaal bu gën a yëkkatiku bii ñu nekk balaa diwén yal na yàlla feesal xol yi ak yàlla feesal loxo yi ak àdduna bañ mën koo tasarruf ci yàlla yal na yàlla aar Sénégal aar ñooñ Sénégal yal na yàlla kàttanal ñu def ñu dëgg-dëgg jullit ci barke alquran barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم يغفر لنا ولكم ولسائر المسلمين